alhamdulilah rabil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. fan yii ñii ni ñun ñëpp comme ni ñu taxawee jullit yi ñëpp mer di boycotté loo xam ne lii réewu France da koy jaay ci biir adduna bi ñu banque suñuy loxo téye suñuy poos ne duñ ko jënd am ñu bëgg wax ne li ngeen yor nag te nga xam ne France moo ko def kon da ngeen ko war a yàq da ngeen ko war a xotti da ngeen ko war a lakk da ngeen ko war a damm déedéet loolu du xel li ñuy jëndoon loolu démb la woon à partir de tey ji la ñuy wax dañoo nekk ñoo xam ne ay consommateurs yu muus lañu ànd ak suñuy xel di am suñu tànneef am suñu liberté am suñu indépendance bu doy sëkk. donc loolu ci loolu la ñuy basé wu di xam ne mënuñu xuloo kenn mënuñu xeex ak ñoom waaye lu ñuy def suñu yaram lu ñuy dugal suñu biir lu ñuy sex lu ñuy yàbbi loolu mën nañ ko tànn moo tax ñu tànn ne à partir de maintenant fu ñuy jëflantee yow comme yow da ngay jaay ñun dañuy jënd donc nit ki sañ na jëndee fu ko neexee sañ na jënd ci ku ko neex moo tax ñu ne jootuñ jënd ci loo xam ne France da koy def waaye liñ ko xasoon ba yor jaratul nit ki di ko jéem a yàqal di ko jéem a def leneen loolu moom nga ko na nekk say moomeel asalaamaaleykum wa rahmatulah.